dafa bari ñuy jàmbat feebaru sëy yi ma def nag tënk bu gàtt rek ci ñaari wàll mooy dafa bari ñuy jàmbat feebaru sëy yi moo xam ci côté néew doole dafa bari ñu koy jàmbat loolu nag li ëpp li koy def mooy ñàkk dund bu baax ak ñàkk jëfandiku ci jëfandiku gu jaar yoon. yaram dafa am lu mu àttan, am na loo xam ne boo ko sëfee moo indi jafe-jafe moo ko oto yam moo ko war a waaye yam lu ci nekk rek limite bi ci xam-xam jàngale boo ko toppee doo am benn jafe-jafe. bu dul loolu nag li ëpp mooy ñàkk dund bu baax. loolu tamit lu ñuy faj la, nekkul na rek nit ki daa am jafe-jafe bi dem jëli loo xam ne da lay may kàttan fi saasa. loolu bokk na ci liy gën a yàqu loolu mook jël sàngaraayam mook jël dorogayam doo saas la rek. nit boo amee feebar da koy faj, kon ki am feebaru sëy nga xam ne dafa dundut ni mu war a dunde wala dafa am feebar bu ko dab ba tax loola am, day dellu ci gàncax yi man koo jëfandikoo ngir loolu mën a wér. bokk na nag ci li gën a mën a faj loolu muy doomi naajo yi ñuy lekk doom ya ca biir doom yooyu bokk na ci li gën a mën a faj wàllu néegu sëy yooyu ci wàllu góor ñi. waaw bu dee feebara bu ne ca moom wala muy loo xam ne manque ay vitamine moo ko waral, doomi naajo yooyu mën na ca dara. ndax man li may gëstu di ko jàng ko ci wàllu googu ak gëstu ko ak topp ko ak mboolem sama morom yi nga xam ne yëpp dañuy gëstu ci wàllu googu ci bitim réew, ma xam leen bu baax ci rawat na ci réewi naar yi. ma xam leen bu baax ñuy gëstu ci wàllu googu ak di ko jàng ak di ko jàngale. may jokkoo ak ñoom tamit waxtu wu nekk ci loolu. ñi ma gis ñu wér ci doomi naajo yi lañ fajoo, fii ba Arabie Saoudite, fii ba Égypte, fii ba Tunisie, fii ba gox yépp ci réewi arab yooyu xam naa ci ñu wér ñoo xam ne ci doomi naajo yi lañ fajoo. fii ci réew mi tamit naka noonu xam naa ñu bari ci doomi naajo yi lañ fajoo. te lu yomb la bu dee góor la, dangay wut doomi naajo nga sàjj ko, bu la neexee sax jarul dëbb bam mokk, danga koy sàjj rek. boo xëyee ngëpp ci ab ngëpp def ci kaas, bennam ngëpp nga def ko ci kaas, nga baxal ndox sotti ca upp ko nag ba mu sedd, nga naan ndox mi def ko suba ngoon. loolu ku ko saxal, bu dee néew kàttan gi nga yëg ci manque ay vitamine wala ay feebar yu nekkoon ci sadiid ji wala deret ji wala jafe-jafe suukar la woon, loolu mën naa daal di deñ. waaye faw nag danga koy saxal moom. faju doo jël benn tey suba bàyyi, déedéet danga koy topp. bu dee jigéen ñi nga xam ne dañoo àgg ci jëm ñeent fukki at nga xam ne bu ñuy sëy du ñu yëg bànneex wala bu ñuy sëy day metti ci ñoom, mën nañ koo jëfandikoo. surtout ñi am jafe-jafe wàllu gis reegal nañuy jëfandikoo boobu. doomi naajo yi ci noonu moo ko waxee, nga sàjju ko. sàjj mooy dëbb boo xam ne du mokk. waaw daanaka mooy benn bu ne nga damm ko ñetti damm sàjj doomi naajo yi ngëpp ci am ngëpp def ko ci kaas bu mag, baxal ndox sotti ca ub ko ba mu sedd, nga yëngal naan ndox mi kaas suba kaas ngoon. du yam ci réparé mbir moomu, waaye day fajaale ay saan. baax na ci ñi amee suukar, mooy ñi amee jabet. day feccali mboolem éléments yi nga xam ne ñooy tax yaram wi di dund, hormones yi di dund, hormonu saxaada. te day yëkkati bu dee ci góor ñi ñu tudde hormone testostérone bi nga xam ne moo yor wàllu góor. boobu saa yu wàccee ci góor gi day jigéeni, mën naa am jafe-jafe ci wàllu sëy, mën naa am jafe-jafe tamit am doom, parce que boobu bu yéegee, waaye na yéeg bu yam, te doomi naajo yi mën na loolu. barawaana tawat yu jigéen ñiy jàmbat ba jàpp na ay rab la wala saytaan wala dara, ndax manqué ay liquide ak seen sënu yooyu war a tooy te tooyut,
tax ñu yëg mettit wala bu ñu gis mbaax muy metti wala ñu am ay metti seen yaram te fekk na doomi naajo yi mën na koo faj te du dara nag lu manqué seen yaram rek dëgg waaw. bokk na ca baneen mooy ginaaru kër yi dàq jàpp yi séq yu weex yooyu yuur ga nekk ci seen bopp yuur googu ba tey ñu ki am jafe-jafe boobu nga xam ne du bànneex bu ko booleeg lem piir lemu yamb di ko forote ci kanamam buy sëyati dootul yëg mettit te faawu tamit day yëg bànneex muy góor gi muy jigéen gi loolu ci côté xam-xam. bokk na ci baneen bi ma bëgg a tënk doomi naajo yi mën na lu bari nag du côté boobu rek waaw. bokk na ci baneen bi ma tënk mooy ci wàllu bët ñi nga xam ne seen bët dafa leeratul nga xam ne gis-gis bi leeratul wala dafa lëndëm wala suñu xool dara day ful. bokk na ci jaxase bi ci gën te naturel amul benn asar salbiya maanaam benn effet secondaire asar jaanibiya mooy da ngay jël benn carotte nga jël benn orange nga jël benn limon nga jël benn pomme nga jël benn gàjjan ci jinjeer yiñ ci war a xool yëpp nga xooli ko fejarte ko def ci genn wàll liitaru ndox nga miti séeri ko mooy nga jaxase ko xëy ko am set kaas suba kaas ngoon kaas suba kaas ngoon li nga defar doonte daa jeex ci bisi boo xëyee defaraatal. ku am bëgg gis-gis bu leer bët yu dund ku amee bët yuy metti di upp ci biir di metti sadiid yi réseau yooyu di metti wala booy gis dara mu fulu boo ko defee dañ ci génn waaw. ku amee bët yu lëndëm bët yuy metti teelaa nelaw boo defee jaxas boobu mu faj ko te lépp lu naturel la. xeetu lujum nag ak xeetu fruit boo koy jënd ci marché comme léegi posen yi daa bari produits chimiques yi bari seetal ba ci gën a yor looy jënd fóon ko ba mu yor nget gi li fekk nget gi changé wul rek produits chimiques bi maanaam diminué wu ko mënu ko. booy jënd carotte booy jënd orange booy jënd limon booy jënd pomme fóon ko ndax yor na ngetam. xoolal tamit dimension bi ndax yanu na maanaa looy jënd xoolal dimension ba mu baaxoo toll bu ñu tollee te yor nget ga rek mën ngaa jënd. loo ci jënd tamit te wóolu woo ko def ko ci defukaay tàngal ndox ba mu tàng nga sotti ko ci bàyyi ko ba ndox mi xaw a sedd nga seppe ko mu wàññi ingrédient bi ñu ci defoon wala engrais bi ñu ci defoon door koo jëfandikoo. jaxas boobu baax na ci képp ku manqué ay vitamines sa yaram waaw. baax na ci butit colon yi baax na ci foie muy res baax na ci yeneen ak yeneen baax na ci yaram muy ruux baax na ci yaram muy tàng waaye rawatina ñu amee jafe-jafe bët kooku day leeral bët day dundal fiil yi nga xam ne sadiid yi nga xam ne ñoo ne ci biir bët bi léeg-léeg muy upp di metti yépp da koy defar ba mu baax ci même jaxas boobu. maa ngi nuyu ñëpp di siyaare ñëpp di ñaanal ñëpp jàmm ak tawfeex di ko sàkku ci yéen.